Assalamualaikum, man maay tuddu Ken Diop, maay nek formatrice ak responsable des machines numériques à Senfab Lab, les machines telles que la broderie numérique, imprimante 3D, découpe laser. Mo bok ci équipe bi nga xamantene bi ñom ñoy former xalé yi ci li nga xamne moy programmation robotique. Depuis que ma ñew fi nak gis na né numérique bi dafa nek ben aduna bo xamantene bi bu yaatu la. Té ñëpp am nañ ci seen wal ñi nga xamantene mi dañoo yaakar né métier goor la ñom ñi ngi trompé ñun jigéen ñi am nañ ci place comme par exemple la broderie numérique ñi nga xamantene bi sax dañu nekk en situation handicap moy ñi nga xamné dañu laago ñoo ñu mën nañ dañ leen ci former ñun jigéen ñi war nañu ñun ñëpp ñu profito parce que numérique moy métier bo xamantene bi métier ëlëg la moy le métier de l'avenir